asalaamaaleykum mbokk yi dal leen ak jàmm ci seen i xibaaru météo xibaar yi nag niñ ko gisee ci talaata ba léegi ñu ngi jëm ci jeexintalu nawet ba tax na tekkaaral la ñuy nemmeeku ci réew mi yëpp tekkaaral goo xam ne nag dana ànd ak tàngoor gu tar goo xam ne danañ ko nemmeeku ci réew mi yëpp waaye rawatina nag ci diggu dëkk bi jëm ba gànnaar ak penku bu njàllee ci leeral xibaar yooyu le asamaan si niñ ko seetluwee dana tàmbalee di leer na sax naam bu baax ci biir réew mi donte nag bëru bëj saalum bi dinañ fa am yenn niir yu fay faral di doxantu mu xoolee nag prévision guddik tey gi jàpp nag ëllëg ngelaw li mi ngi tàmbalee jóge bëj gànnaar ak sow maanaam biir géej wàll yaan nag dugg ci biir dëkk bi yëpp ba tax na température yi dana xaw a dal ci yenn gox yi rawatina ci boori bëj gànnaar ñu ngi fay xaarandi 20 degré ak ñeent ca Podor ca boori Ndar waaye tamit ci boori Thiès bu ñu wàccee nag ba ci biir suuf dëkk bi mooy bëj saalum bi foofee ñu ngi fi xaar di 20 degré ak ñeent tamit waaye nag li des ci dëkk bi température yi dana dalee ci 20 degré ak ñeent jëm ba nag 20 degré juróom benn muy gën a kawe nag fële ca boori penku bi ñu ngi fi xaar di 20 degré ak juróom ñaar ca boori Matam ci dëkk bi yëpp nag teekaaral lañ fi nemmeeku asamaan si dana leer waaye nag du tee dana am ay niir yoo xam ne dana faral doxantu ci diggu dëkk bi jëm nag ci boori bëj saalum bi mu njàllee ba ëllëg tàngaay bi nag moo fii gën a fës asamaan si jant bi dana fi fës bu baax tàngaay bi nag moo fii gën a ne rawatina ci diggu dëkk bi jàpp bëj gànnaar ak penku li jëm ci boori diggu dëkk bi ñu ngi fay xaarandi 20 degré ak juróom benn jëm nag ba 20 degré ak juróom ñett ci boori Fatick waaye itam 40 degré ñu ngi koy xaarandi diggante Diourbel jàpp Linguère jëm nag ba ci boori bëj gànnaar ak penku foofee ñu ngi fa xaarandi 40 degré ak benn ca Podor 40 degré ak ñaar diggante Matam ak Bakel foofee la température yi di gën a kawe bu ñu demee ci bëj saalum bi nag bu ñu ñëwee ba ci ngoon si ci bëj saalum bi asamaan si dana tàmbalee ami niir ba foofee nag ñu ngi fay xaarandi 20 degré juróom jàpp 20 degré juróom ñaar mu njàllee ba ci côte Sénégal bi li mel ni boori Ndakaaru ak li ko wër jëm ba boori Ndar foofee température dana xaw a dal ñu ngi fa xaarandi 20 degré ak ñaar ca Ndakaaru 20 degré ak ñeent ci boori Ndar mbokk yi nag ci tënk rek tekkaaral la ñuy moo fi wéy mooy asamaan su dal séentuwuñu fi taw wala dënnu ci goxu réew mi yëpp loolee nag moo fi desandi ci guddi tey bi jëm nag ba ëllëg jant bi nag moo fi gën a fës ëllëg ànd ak tàngoor goo xam ni danañ ko nemmeeku ci réew mi yëpp rawatina ci diggu dëkk bi jàpp bëj gànnaar ak penku mbokk yi nag li moo doon xibaar yi ñu jox leen dig daje ba ëllëg ci yeneen xibaaru météo jërë ngeen jëf